أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه الخديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نير وقلبي أرشدا mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw ba leen nuyoo siyaar leen nuyu ñëpp moo xam ci biir réew mi ci bitim réew moo xam ku ñuy dégg ak ku ñuy déglu ñoo ngi leen di jox ab sant ak siyaare di ko jaarale ci mbooleem ñi nga xam ñoo ngi ci daayira soppey Serigne Khadim Diop bi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission bi ñu leen diggoon ak yéen ñu tuddee ko boo màggal ak seen mbokkum taalibe Moustapha Diouf collaborateur ñu ci ànd ak Nouroullahi TV bi nga xam ne mboolem loo bëgg ci ay seen ci Serigne Ismaïla Diouf ay vidéo wala ay show waxtaanam moo xam tabaski la moo xam korité la moo xam màggal yëpp rek boo duggee ci Nouroullahi TV ci YouTube bi wala ci Google bi wala ci Twitter yëpp di nga ko mën a am kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ñëpp mën ci abonné wu kon mbokk yi ñu commencé émission bi ak seen mbokkum taalibe Moustapha Diouf lépp lu ci jub ci sëriñ bi la lépp lu ci dëng sama gàtt xam-xam la asalaamaaleykum bismillah. màggal ga itam bu ñu waxee cant yi nag dañoo bari te wuute am na cant yoo xam ne ëpp naa am mooy cant yi nga xam ne dangaa dem sàcc ba am ca dara wala nga dem njaaloo bu nekk kontaan ak yu demee noonu bari na ñoo xam ne mbumbaay gi ak xumbaay gi rek moo leen ca yóbbu. te loolu moom lu ci mot di bàyyi xel la loo xam ne bis yi nga xam ne bisu julli ñi la di bisu lislaam boo ca defee lu bon suñ boroom bàkkaar boobu day gën a rëyati ndax day mel ni dangay ñaawal ki nga xam ne moom ngay sante barab yi tedd yi nga xam ne mooy yu mel ni Tuuba yu mel ni barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay sàkkoo yu di fa séntu lu baax boo fa demee def fa safaan bàkkaar ba day gën a rëyati loolu yi dina jar na di bàyyi xel li gën a bon mooy defoo fa lu baax ba pare di def safaan moo tax waykat ba di juñu di wax ne ku toppatul yàlla it bum dee di jug di ko mooy yàlla rëy na to dee dem naari it wayeful ku mën di jullee kay wirdoo kay joxe alalam nga jug te def ko te bum tax muy xasit ku mënul gon boo demee ba ca bis ba itam suñ boroom mën loowu la ngay wirdo am yéene ñëw ca bis ba suñ boroom mën loowu la ngay jàng alxuraan am yéene ñëw ca bis ba wala nga ñëw ca bis ba itam gon di laay war a suuli fexeel ba li nga xam ne moom la borom bis bay tere te bëgg ko fa bu ko fa def. ci màggal ba néga ni ndaxte màggal lépp sant la ndaxte foo fekk ab sant kat da ngay gis xéwalam di yokk rek foo gis nit mu naan damay def cant bu doxee ñaari at ñetti at di nga gis cant gay yokk rek bon sant dafa war ku nekk te suñu borom it dafa wax ne boo leen may sant ma di leen dolli gon bis bi nga xam ne Serigne Touba def ko woote def ko bisug cant buñ ko cantale rek yemale ko ci suñu làmmiñ nañ ko santale ci njàngum alquran santale ko ci zikrullah santale ko ci suñu poos itam ci la ndax boo seetloo yonent yàlla Moussa alayhi salaam ba mu demee ba nga xam ne sonn na coono ga moom mujj def ko ak cant da nga gis suñu borom gaaw wallu ko fa saasa daal di koy defal ak xéewal rabbi inni bima ansalta ilayya min xayrin faqir fa saasa rek suñu borom daal di yokk ay xéewalam daal di yóbbal ñaari doom wala benn doom ci yonent yàlla soxna bi ay jafe-jafeem daal di gaaw faqatalu daal di deñ bu fa saasa gon sant bis bu nekk rek day yokk waaye du mos a wàññi comme niñ ko nettaliwaate woon démb rek ñaari gan ñi mosoon ñëw ci Serigne Touba di saafuwanteeg moom bu ne na ngeen def kenn ki ne ko maa ngi sant kenn ki ne ko ñu xanaa Mbàkke di muñ rek mu yëkkati dara jox ki nga xam ne dafa wax ne day sant ki nga xam ne bu koy waxee rek bu ne na ngeen def kenn ki wax ne maa ngi sant kii ne yaa ngi muñ rek mu yëkkati jox ki nga xam ne dafa wax ne day sant ki nga xam ne dafa wax ne day muñ toog ba mu yàgg mu ne Mbàkke kat man dama seetlu ma kii ñoo fi ñëwandoo waaye man damaa gis nga yëkkati rek di ko jox Mbàkke doo ma jox ma barke mu ne ko ginnaaw da nga ne day muñ yow toogal di muñ rek kuy sant la ñuy dolli gon képp kuy sant suñu borom subhanahu wa taala def lay dolli loolu la Serigne Touba di jàngale foofu gon lépp loo xam nit am na ko ci mettit ci bànneex lépp rek na nga ko walbati ko def ko ak cant alhamdulillahi sant aroog te waru in jullu na xayrul alamin te malu in